ci nga xamante ni si ñun da doon forcé de pour jéem a passé ndox mi mais dafa mujj taxaw ci nag daal xam naa wala bi dafa fay wala yi demee noonu rek ñu xam yooyu ñu koy wër noonu pour mën a dem taw bu day day waar daal taw na yaay ñëw magasin Touba nga maynte taw bi ak ndox yi baax a baax a baax parce que mën na yàq oto nga ki nga xamante ni si da doon jéem a forcé pour jàll mais suñu ko daal ma mujjee xonse si ndox mi daal oto bi taxaw na nangootul dem xam naa ma defal attachement naa am problème oto bi. Li nga xamante ni si mooy ndox mi bari na peeru bari goo xamante ni si daal jéggi na dayo salaamaaleykum yéen mbokk internet yi Sénégal.